alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di ñaanal njéggal ak kawe sunu bi yonent muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk jullit ñi ngi gëm di seede ni amul kenn ku ni jaamu ci dëgg jaamu ko dinu jariñ ñàkk koo jaamu dinu lor ku dul kenn muy boroom asamaan ak suuf amul kenn ku nu war a jaar ci yoonam amul kenn ku nu war a jaar ci taraaseem amul kenn ku nu war a jaar ci njàngaleem ñu nu koy laaj ci bàmmeel dinu ci xisaab ëllëg yowmal qiyaam ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit ñi suñ xutba tey mi ngi jëm ci importance su xam-xam nag yaatu na xam-xam yépp a baax waaye maa ngi ci jublu xam-xamu sharia xam-xam bi tax nga xam yàlla xam yonent bi xam sa diine xam li la war sa digganteeg sa diine xam li la war sa digganteeg sa boroom xam li la war sa digganteeg sa moroom xam-xam bi nga xam ni soo ko xamee nga jariñu ci àdduna ëllëg yowmal qiyaam nga jariñu ci njariñ yu rëy la yu bari la loolu tax na borom bi subhaanahu wa taala sax ni ragal yàlla dëgg-dëgg daal nit ki mënu koo am lu dul mu nekk kuy yittewoo xam-xam imma mu nekk kuy jàng xam-xam di ca sonn wala muy nekk koo xam ni mi ngi yittewoo ci xam-xam mu ni innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama yonent yi nga xam ni ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom bàyyiwun fi poñatum àdduna bu ñuy séddoo wala bu ñuy séddalee déedéet yonent yi liñ fi bàyyi ba ku ca am ñu ni ko kat am nga cër bu duun ku ca am ñu ni yow kat ndonoy yonent bi am nga ci loolu du poñatum àdduna du ay garaat du ay ndomba yu àdduna déedéet waaye xam-xamu sharia la yonent bi nee na al ulamaau warathatul anbiya nee na waroom xam-xam yi ñooy remplacer yonent yi parce que ñoo yore xam-xam bi yonent yi yoroon te xam-xam boobu mooy alquran ak sunna yàlla ci boppam sax daf ñuy xamal ni dëgg-dëgg ni war nga maa jaam dëgg-dëgg ni man dong maa yeyoo ñu wéetal ma ci sama uluhiya nee na loolu day man maa ko seede bu dee ñi ko seede bu maandu nee na man la yàlla nee na man maa seede ni man dong la nu war a jaamu malaaka yet seede nan ko ñan la ca teg mu ni ñi nga xam ni ñi ngi ci xam-xam ñi nga xam ni ñi ngi yittewoo xam-xam shahida allahu annahu laa ilaha illa hu moom seede na ko wal malaaikatu malaaka yi tamit seede ko wa ulul ilmi ñi yitte woo xam-xam ñooñu ñëpp qaiman bil qist seede gu maandu lan seede loolu kon kaneen ku dul ñoom da ngay tatanu rek waaye seede ni yàlla rekk lan war a jaam ñu wéetal ko ci yàlla nee na ñii ñooy ñu ko seede dëgg dëgg moo tax xam-xam mbokk yi am solo nit ki war koo sonne saa su nekk yonent bi nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna waxtu wi nga jóge woogu def ci sa fullaak sa fayda di dem di sàkku ji xam-xamu sharia ngir xam alquran xam sunna xam li yàlla bëgg ci yow xam lim la tere xam li dagan xam li xaraam ak coono yi ca nekk yépp nga muñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yooy jéggi paa di wuti xam-xam mi ngi mel ne ñi ngi lay fàkkal ay bunt yoo xam ne mi ngi lay dugal àjjana kon lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa ñaan yàlla jox ko lu nekk bëril ko lu nekk mais ñaanul dara jëlal alquran la tàmbalee ca fatihatul kitab ba minal jinnati wan naas doo ca gis lu yonent bi di ñaan yàlla nga ma dolli ci lii déedéet du poñatum àdduna du ab pal du lenn lu muy ñaan lu dul xam-xam wa qul rabbi zidni ilma loolu moo tax sooy xool ci dund salafu saalih tàmbalee ko ca saxaabatul kiram dañ doon sonne lool ngir wut xam-xam
saxaaba yi am na ñoo xam ni dañoo jóge woon gàddaay seen dëkk seeni village ñëw ci madinatu rasulillah parce que fa leen doon jële xam-xam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka doon jàngale xam-xamu sharia fa la nekkoon ñu ñëw tumuranke lool amuñu kër gu leen fat amuñu mbokk mun fa xam amuñu fa commerce bu leen fa indi amuñu fa dara fu ñu mujj di fanaan ca jàkka ja ban tudde leen ahlu suffa abu hurayra mu siiw mi ngeen di dégg ci ñooñu la bokkoon waxuma sax ñooña daa jóge faneen mais ci biir dëkk bi sax am na ñoo xam ni seen kër bàyyi nga fa ak seen kër yi waajur ñu bàyyi gàddaay seen kër bàyyi ak seeni kër yi mbokk dem ca jàkka ja ngir xam-xam abdullah ibn omar ibn alxataab ci la bokk abdullah ibn amr ibn al aas ci la bokk moo tax muhammad ibn shihab az-zuhri doon na wax naan ñeent fukki at ak juróom maa ngi jaabante diggante Shaam ak Xijaaz muy diggante Syrie ak Makka ak Madina ngir rek sàkku xam-xam talul dara talul njaboot talul leneen abu abdullah muy ahmad ibn nasr ñu koy tudde alfaqihu samarqandi ñu ni toog na lu war a mat fanweeri at yoo xam ni lekk tibb ko ci loxoom dugal ci gémmiñam xëy na naan waaye lekk mu tibbal boppam dugal ci gémmiñam amul ñu ni nu mu demee mu ni parce que seen kër ndab la daawu ji sukk daawul sax am jot ma ngay ca téere ya ma ngay gëstu ba sëram bu jigéen moo ñeewantoon ba nga xam ni yeesaa moo koy fekk fa mu nekk di jël ñam di ko saxal muy lekk nekkaat ca téere mi di jàng kon ku bëgg dara da ngay def dara mbokk yi dund googu salafu saalix doon dund nag dama jàpp ni war nañ ci bàyyi xel saa su nekk naam jugewu fi de am nañu ciy góorgóorlu yàlla xam ne ni ci jàkka ji ñu nekk tey ci jumaa ji ñu nekk am na fi ay ndaw yu ma xam yoo xam ni man day jaar nañ sama loxo ay weer wala ay at ma leen di jàngal ñuy ñëw di jàng si ci man ci xalxaat di ñibbi te xawma woon sax ci lu ñu nekk ñu jóge seen réew seen dëkk ñëw di jàng si dañuy jàng ci xanafiya bii ba 1h30 ñu wàcc ci naaju tàng wi kenn ku nekk ñibbi sa kër ñoom ñu dem jël pot wër ci kër yi di yalwaan pour lu lekk te kenn du ko xam man mii li ma leen di jege yépp loolu mosuma koo xam ci ñoom yàggul fan yi rekk la moo tax ma jéppi sama bopp parce que yëg loolu te rangoñ tuuruwul sax dama cee jéppi sama bopp kon loolu misaal la ci ni kat xam-xam moom kenn ku ci nekk bala nga ko am war nga cee sonn bala ñu laa digg nii kat diw borom xam-xam la bu mag nit ña di dem ci moom di taataan ci xam-xamam jaar na fu bëri foo xam ak foo xamul kon nag nañu gën a góorgóorlu ci yittewoo xam-xam nañu góorgóorlu ci yiir ñuy sàkku xam-xam nañu góorgóorlu suñ kemtalay kàttan ci di yombalal ñuy sàkku xam-xam ba ñuy sàkku ci anam bu mu mënti doon nag ci anam bu mu mënti doon ci lay lancé sax appel fii ci jàkka ji ci waa koñ bi am na loo xam ne bi ma ciy jël sama responsabilité sax jotuma cee diisoog ñi ma ci war a diisool ndax xaal bi ma fekk te xam naa ni ñooñ it même position boobu la ñuy am mooy jàkka ji am nay xale yu fi nekk yoo xam ni ñëwuñu fi ngir commerce de ñëwuñu fi ngir liggéey tumuraanke wuñ tamit ci seen kër baay ak seen kër maam bu ñu fa demoon dinañ toog dinañ lekk mais danoo ñëw ngir wut si xam-xam diine dong ñor leen ñuy ay gor di ay ndaw yu bëgg diine bëgg lislaam ñu ñëw fii nag ci jàkka ji dëkk ak yéen kon yéen waa koñ bi yéen dëkkandoo yi mbir maa ngoog tuyaabaa ngoog lu nit mën a faggal boppam buntu àjjanaa ngoog parce que loo def ci jaamu yàlla yi yàlla subhaanahu wa taala dina la ko fay bu la ci mosalee ci àdduna tuuti lay doon waaye lam la dencal ëllëg yowmal qiyaam moo ko yàlla na nu yàlla defal déggantoon yàlla na nu yàlla xir ci boppam yàlla na nu yàlla sàmm allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا دينا الا قضيت ولا مريضا الا شفيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره الا قضي يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.